بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد mbokku jullit yi ñi ñuy topp ci suñu waxtaan Keparu Koor ci biir weeru koor wi ñi ngi dellu si seen jitaay waxtaanu koor di sant yàlla subhaanahu wa taala di wax ne mboolem cant ñel na ko moom suñu borom waaye di sàkku ndimbal ci moom yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu dimbali te kàttanal di sàkku njéggal ci suñu borom subhaanahu wa taala yàlla nañu jéggal suñu bàkkaar di musul yàlla subhaanahu wa taala ci suñuy mboni bakkan ak ci suñu ñaaw teefi jëf képp ku yàlla subhaanahu wa taala jubal amul dara lu la mën a dëngal waaye ku mu dëngal ci maandu teem amul lenn lu la mën a jubal seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla subhaanahu wa taala moom donc duñ ko bokkaale ak leneen waaye kii di yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamu bi yàlla la waaye yàlla moo ko tànn yónni ko def ko muy yonent ginnaaw loolu comme ni ngeen ko xamee nekkoon ci di firi ak di leeral jataayu koor yu cheikh al-allaama Saalih al-Fawzaan yàlla na ko yàlla subhaanahu wa taala wattu te jàmmal ko te may ko wér gu yaram ginnaaw loolu tey ñu ñëw ci suñu jataayu juróom ñeenteel di guddik talaata di juróom ñeenti fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey jataayu weeru koor kon lii di waxtaanu tey wi ñu ngi aju ci ngëneel yi jàng alquran am ak settantal ko cheikh bi ubbee tey comme ni mu ko baaxoo bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in qad amara allahu nabiyya muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi qira'ati alquran wa qala subhanahu wa ta'ala bismillahi rahmani rahim اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم ورتل القرآن ترتيلا والترتيل معناه الوقوف عند الآيات وعدم الهز والهجرمة هذا نوع من أنواع الترتيل عدم العجلة في تلاوة القرآن وعدم الهز شيخ أبيكم نمكو باخو بسنت أكغرم يالله سبحانه وتعالى أكجلي أكسلمل ci ab yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñam ak saxaaba yi ko toppoon yépp mu yàlla subhaanahu wa taala dafa digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàng alquran alkarim di waxu yàlla di téere bi gën ci téere yàlla buur bu màgg bi di wax ci alquran bismillahi rahmani rahim di wax sallallahu alayhi wa sallam naan ko iqra bismi rabbika alladi xalaq naan ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ci sa turu borom bi nga xamante ne nii moom moo la bind comme ni ngeen ko xamee saar wi muy sooratu al alaq muy saar wi njëkk a wàcc ci alquran al karim moom la yàlla njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jàngal mooy li njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël benn li wàcc ci sallallahu alayhi wa sallam mooy saar wi muy suratul alaq di iqra bismi rabbik ndax comme ni ngeen ko xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon ku xam lii di bind jàngul woon mënul woon a bind waaye mënul woon a liir waaye xamul woon lii di jibril dikkal ko yi
yanu lii nga xamante ne nii moom la ko yàlla yónni muy ak yonent jox ko pour mu jottali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko njëkk a digal mooy jàngal. kon jullit bi dafa war a njëkk jàng te la mu gën ca la muy jàng mooy alquran. jullit bi dafa war a jàng alquran, waaye bi ko Jibril waxee ne jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nekk lu ko bett te xamu ko woon. mu ne ko jàngal mu ne wa ma ana bi qaari, man kat nekkuma aji jàng, c'est-à-dire moom nekkul jàngul sallallahu alayhi wa sallam jàngul woon lu njëkk, nekkul woon ku jàng, dafa ko yàlla di yónni. Jibril continue di ko wax loolu naan ko jàngal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat nekkuma koo xamante ne nii aji jàng la, c'est-à-dire mënumaa jàng. ci la yàlla subhanahu wa taala wàcce ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq. yàlla subhanahu wa taala ne ko jàngal ci sa turu borom bi nga xamante ne moom moo la sàkk, waaye moom moo sàkk doomu aadama bind leen. iqra xalaqal insaana min alaq. yàlla subhanahu wa taala moo bind doomu aadama. yàlla subhanahu wa taala xereñ ci bind ga mu bind doomu aadama, xereñ te gam bind doomu aadama, xereñte googu noonu nekk xereñte gu rëy nga xamante ne nii doomu aadama bu xalaatee ci ni ko yàlla subhanahu wa taala moo ñu tëgge ko binde ko noonu, du mën a ñàkk settantal lii di ay ndigal ak i téere yu subhanahu wa taala yi mu jox yonent yi, waaye wàcc lii di téere yi. loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala bi mu digalee yonent bi sallam ba pare ne ko mu jàng, daf caa teg lii di melal bind gu mu bind doomu aadama ngir nit ki man caa am ak settantal, xam la yàlla moomu rek moo yeewoo mu jaamu, waaye moo yeewoo lii di ay digalam nekk ca, lii di ay téereem bi daal koy sori. yàlla subhanahu wa taala daal see teg ne iqra wa rabbuka al akram. yow Muhammad jàngal, waaye jàngal ci sa turu borom boobu nga xamante ne nii ku bëri ay melokaan la te ku ko yaatule la, waaye ku bëri ay may la, ku baax la, kuy rafetal la, ku bëri ay yiw la jëme ci jaamam bi te ku tabe la. yàlla moomu nga xamante ne nii moo yor lépp, mu ne ko alladi allama bil qalam, mu ne jàngal ci sa turu borom boobu nga xamante ne nii allama bil qalam alladi min karamihi an allama bil ilm. yàlla subhanahu wa taala jàngale na lii di xam-xam, daal koy maye, daal koy yombal, def ko mu jàppane. allama al insana ma lam ya'lam. yàlla subhanahu wa taala génne doomu aadama ci fu lëndëm ci biiru ndeyam, xamul dara. yàlla subhanahu wa taala may ko muy dégg, may ko muy gis, may ko xol, yombalal ko sabab yi nga xamante ne ni ci lañuy xame. fa jàngal ko xamal ko lii di alquran, xamal ko lii di sunna, xamal ko lii di xalima, waaye xamal ko xalima bi nga xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala mboolem xam-xam yi ci la ko wattu, mboolem aq yi ci la ko tënk. yónni ay yonent, jox leen lii di ay message ak yonent pour ñu jottali ko nit ñi. kon yàlla moom cant ak ngërëm ñeel na ko moom mi xéewaleel jaam yi xéewal yu rëy yooyu nga xamante ne ni kenn mënu koo natt, waaye kenn mënu koo fay, waaye kenn mënu matale sant. dañ koy sant moom yàlla mu màgg mi, yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne ni may na jaamam yi koom, yaatalal leen ci seen wërsëg. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni Jibril ndenkaane ak ndigal li mu njëkk a santaane pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mooy mu jàng lan alquran. kon jullit bi dafa war a fonk lii di alquran. moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran wa rattilil qur'ana tartila. bu ñuy wax tartil mooy jàng alquran comme ni ko yàlla subhanahu wa taala wàccee ci yonent bi, te mooy di taxaw ci aaya par aaya, waaye bañ a yàkkamti ak bañ koo sorxo waaye am lii di ak settantal ak teeyu ci booy jàng lii di alquran, waaye bañ a sàggan, waaye bañ koo sorxo waaye bañ koo di sànni rek ay baat, waaye di ngay jàng xamoo ci lu bëri. wa qaala allahu jalla wa ala li umumi al umma wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. yàlla subhanahu wa taala di wax ak xeet wi yépp, muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen jàngal di teggin ak lii di ay njëriñ yoo xamante ne nii ay nan lañ war a tegginoo ci buñ déggee ñuy jàng alquran,
naka lañu war a tegginoo ak lii di alquran al karim. yàlla subhanahu wa taala ne di bés bu ngeen déggee ñuy jàng lii di alquranul karim na ngeen déglu lii di alquran bi ñuy jàng, waaye na ngeen am lii di ak dal ba xam lii ñuy jàng, ndaxte alquran moom mooy waxi yàlla subhanahu wa taala. jullit bi bu ko déggee dafa war ne teg am lii di ak dal, xam ne waxi yàlla subhanahu wa taala moom da ko war a déglu, war koo bàyyi xel. kon bu dégg alquran da koy déglu, dal koy bàyyi xel, ndaxte lii di insaat ci langue arabe mooy ci li feeñ. mooy jullit bi bu déggee alquran waratul wax, waratul tal leneen, waaye dafa war a bàyyi xel loolu muy déglu di waxi yàlla subhanahu wa taala, bañu occupé ci lenn loo xamante ne ni moo koy yàqal lii di dégloo. waaye lii di istimaax moom mooy mu sànni déggam ci biir lay nekk xolam, teewul xolam ak settantal ci la muy déglu, waaye teewlul xolam, ndaxte lii di téere yàlla bi di waxi yàlla ji képp ku ko bàyyi xel di nga am yiw bu bëree bari ak xam-xam bu bëree bari ak gëm yàlla goo xamante ne day yokk ak a continuer, am ak njub goo xamante ne ni buy dolleeku la, waaye am ak basira ci sa wàllu diine. kon jullit bi li ko war su déggee wax yàlla subhanahu wa taala mu bàyyi ko xel ngir am li ci yàlla subhanahu wa taala dénkaane, li ci yàlla subhanahu wa taala dige, te moom mooy yërmande. kon loolu day teetal rek ne bu ñu jàngee lii di alquran muy téere yàlla bi subhanahu wa taala, jullit bi daf ko war a déglu, teewlul xolam, bàyyi ko xel ngir lii di yërmande yàlla subhanahu wa taala mu bañ kaa raw, waaye mu déglu bàyyi xelam bu baax a baax ci lii di wax yàlla subhanahu wa taala, ngir am li yàlla dénk ci ñuy déglu ci aaya bi mu ne bu ñu jàngee alquran na ngeen déglu bàyyi xel ngir yàlla subhanahu wa taala yërëm leen. wax yàlla subhanahu wa taala di wax ba léegi naan faqra'u ma tayassara min, bul bàyyi alquran mukk, soo dee ijji sax baax na waaye bu ko bàyyi. moo xam jàng nga ko lépp, moo xam jàng nga ci aw saar, moo xam jàng nga ci koor gi wàcc nga ko ba mu jeex, moo xam, waaye alquran ak jullit du ko bàyyi. yàlla subhanahu wa taala daf ñoo sant ñu jàng alquran. yàlla nee na nañu jàng alquran ci suñu kemtalay kàttan, ñu bañ kaa bàyyi. kon jullit bi loolu la war a def, daf ko war a jàng kemtalay kàttanam nu ko yàlla subhanahu wa taala yombalal. والمسلم يقرأ القرآن سواء قرأه كله وهذا أفضل إذا كان يستطيع، أو قرأ ما يعرف منه وما يحفظ وما يحسن قراءته منه ولو كان قليلا. kon li war jullit bi moom mooy mu jàng alquran, moo xam jàng na ko lépp, te loolu mooy li gën bu ko yàlla defalee kàttan ak tawfiq mu mën ko. su amee kàttan mu mën ko jàng alquran lépp mooy li gën la shak. su fekkee mënu ko mu jàng li nga xamante ne nii moom la ko yàlla xamal ci alquran, mu jàng tamit li nga xamante ne nii mu jéem a mokkal kémtalay kàttanam la ko ci yàlla ubbee mu mën ko mokkal ko ci alquran, mokkale alquran lépp la shak ne mooy li gën te mooy li war. waaye su ko mënul mu jéem kémtalay na kàttanam mokkal ci lu bëree bëri, waaye mu jéem a rafetal am njàngam ci alquran al karim, ndaxte jullit bi waru toog ci àdduna rek mën na ay woy, mën na ay taasu, mën na ay wax yu bon, waaye bu ñëwee ci téere yàlla bi bu jàngee nga ub sa gémmiñ ndax mënul jàng lu jub ci téere yàlla. loolu jullit bu nekk war na kaa rus, xamal ne alquran ëllëg bokk na ci liy ram. kon jullit bi lii di téere yàlla bi war na koo fonk. soo ko mënul utal ku la ko jàngal ba nga koy jàng comme ni ko yàlla wàcce woon ci yonent bi, bañ a yàq baati, surtout fatiha nga xamante ne boo ko mënul sa julli baaxul, sa jagug julli ak ñàkk ko jëg aju na ci fatiha. kon jullit bi war naa bàyyi xel lii di téere yàlla bi, même bu fekkoon te ne lu ndaw ngay mokkal ci alxuraan, mokkal ko bu rafet, doo yàq baat yi. bu dee ay saar yi, bu fekkee ay saar la, wala même bu dee wenn saar, jàng bu rafet, man ko comme ni ko yàlla subhanahu wa taala santaane, mu man ko di ko baamtu ba mu man ko. moo tax yonent bi moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne faqra'u ma tayassara min, jàng leen ci alquran, mokkal leen ci alquran ñu ngeen ko mane ak num leen jàppandalee.
soo ko mënee mokkal lépp moo gën loo soo ko mënul mokkal nga mokkal ci si kémte lay kàttan waaye ñu bañ a sàggane lii di alquranul karim wa yaqra'u alquran walaw kaana laa yujidu alqiraa même boo mënul jàng alquran dangaa war a jéem même boo dee yàq ci commencement bi dangaa war di jéem ba mën a jàng lii di alquran waaye jullit bi warul toog rek sans mu mën a alquran même boo dee ijji di jàng ijji yàlla dala ci bindal ay tuyaab jàngal ijji utal ku la jàngal ab jullit war naa am kersa rus nga xam ne bu téyee kaame bi du mën a jàngal boppam loolu jullit bu nekk war na ko rus téere bii di nga xamante ne nii la ci yàlla dëxëñ ci ay xéewal la ci yàlla subhanahu wa taala dëxëñ ne shifaa'un li kulli shay ci ay faj li ci yàlla subhanahu wa taala defal jullit ñi ci ay ubbeeku ak ay lépp min ci alquran ab jullit war naa rus ubbi kaamil lu mën a jàngal boppam bépp jullit war na kaa rus soo amoon mokkaloon xam-xam yëpp livre yi na ci àdduna bi yëpp mënu koo jàng te mënoo jàng alquranul karim loolu gàccal ci ab jullit te warul ab jullit loolu même boo mënul jàng alquran jéemal a icc jéemal a jàng jéem mooy tax a man moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis wax ne almaahiru bil quran maa alsafara alkiram albarara ne gaa yi nga xamante ne dañoo aay ci alquranul karim dañoo xereñ ci alquranul karim ëllëg ñoom ak malaaka yu tedd yu baax yi ñoom ñooy bokk fii nga xamante ne ni moom mooy manzila te moom mooy ëllëg seen wàccuwaay ëllëg yowmal qiyaam yaani malaaka yi ak ñoom ñooy bokk fii nga xamante ne nii fa la ñu nekk ëllëg kon jullit bi bu bëggee àgg ca pays yooyu noonu te mooy daraja yu foor yooyu noonu jullit bi dafa war a góorgóorlu amul xereñte ci jàng alquran jëm kaa man kon loolu jullit bi waru ko sàggane waaye dafa war a jàng alquranul karim war a jéem jàng alquranul karim fayoon xaalis loo fay ku lay jàngal alquran jar na ngir yàlla subhanahu wa taala ubbee ko may ko mu mën alquran nga xam ne moo gën ci wax ji te may waxu yàlla subhanahu wa taala ëllëg soo ko mënee dina la ràmm waaye sàggan man li ne ci àdduna bi yëpp livre yëpp mën nga koo liir waaye wax ju bon jëpp mën nga ko wala wax yoo xamante ne ni amul njëriñ mën nga ko sàggane lii di waxu yàlla ab jullit loolu waru ko kon jullit bi dafa war a di tàggat boppam di jàng lii di alquran comme ni ko yàlla subhanahu wa taala wàccee waaye mu dal cay taxaw bu mat sëkk ngir yàlla subhanahu wa taala boole ko malaaka yi baax yi malaaka yu tedd yooyu ëllëg ñu bokk fi nga xamante ne moom mooy daraja bokk fi nga xamante ne moom mooy wàccuwaay yonent bi sallam di wax ne walladi yaqra'u alquran wa huwa alayhi shaaq wa yatata'ta fihi lahu ajran yonent bi sallam nee na ki nga xamante ne ni sax day jéem a liir alquran mënul waaye mu ngi jéem a liir mu jafe ci moom metti ci moom mënul bu baax muy liir ak a ijjee ka boole kooku nee na yàlla da koy booleel ñaari fay ëllëg kon gis ngeen loolu bul wax rek ne mënuma doo am kaamil sax sa kër amu fa doo ekkati kaamil bi jéem a jàng doo jàng alquran xool yonent bi sallam yool yi mu wax ki nga xamante ne sax mënul day jéem a ijj sonn ci ëllëg yàlla ñaari fay la koy fay mooy fay ki nga xamante ne ni mi ngi koy jéem a xam ak fay ki nga xamante ne mi ngi koy jël téere yàlla bi di ko jàng fal muslim yaqra alquran ab jullit li ko war mooy mu jàng alquran ak nu mën di mel man nga tuuti man nga lu bëri ab jullit warul bàyyi alquran moo xam yow am nga xarañte ci jàng alquran mën nga ko lool wala yow yaa ngi soog a commencé da ngay icc ab jullit warul bàyyi alquran mukk ndaxte benn araf boo jàng ci alquran yàlla subhanahu wa taala aw yiw la ciy bindal alquran xool ñaata araf la xool boo ko jàngee yàlla boo ko jàngee lépp ñaata yiw la yàlla subhanahu wa taala di fay te xoolal benn yiw yàlla subhanahu wa taala mi ngi la koy defal fukki yiw yu mel ni mu benn yiw boobu kon jàng alquran li ci ne ci ay ngëneel li ci nekk ci yiw yàlla subhanahu wa taala rek ko xam ak jullit waru koo sàggan waru koo bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxaat ci beneen xadis ne man qaraa xarfan min kitaabillah falahu xasana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jàng benn araf ci téere yàlla bi subhanahu wa taala yàlla bindal na la yiw wal xasanatu bi ashri amsalih te yiw benn yiw bu nekk fukk lay weccee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa aqulu alif lam mim xarf yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du ma wax alif lam mim xarf commencement baqara du ma wax alif lam mim xarf alif lam mim xarf boo dégg na yaakaar na benn baat la nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na loolu du xaraf nee na waaye alif araf la laam xaraf la miim xaraf la
kon gis nga boo waxee alif lam mim rek xoolal ñaata tuyaaba nga xoolal ñaata tuyaaba 30 benn araf benn tuyaaba la benn tuyaaba mi ngi weccee ko fukk xoolal ñetti araf nga wax ko ci alxuraan yàlla bind la ci tuyaaba tul moo ku jàng alxuraan yépp ñaata tuyaaba la ku jàng xaaju alxuraan ñaata tuyaaba nga ku jàng sa kéemtalaay kàttan li nga mën ci alxuraan ñaata tuyaaba la yàlla yi kon jullit lépp loo nekk bàyyi ko nga dem uti ku la jàngal alxuraan uti ku la taxaw ba nga mën téere yàlla bi ndax ëllëg alxuraan mën laa ram ndax ëllëg nga bokk ci gaa yi yàlla yu nga xamante ni seen daraja day kawe ëllëg yowmal xiyaam boole la ak malaaka yu baax wa kalimatu alif lam mim xuruf muqatta tubda'u biha ba'd suwar lii di alif lam mim ay baat la yoo xamante ne ni yu ñu dagg la yàlla subhanahu wa taala di ko commencé yenn ci saar yi lu ci mel ni suratu baqara suratu ali imran ak yenn saar yi yàlla subhanahu wa taala du ko tijjee alif lam mim muy ay araf yu ñu boolale yàlla subhanahu wa taala daggate ko daal koy commencé lii nga xamante ne nii moom mooy yenn saar yi ngir xarañte goo xamante ne ni alquran xarañte na ko fa kathiru min alquran ubtudia bi xurufin min lu bëri ci alquran yenn araf yu mel noonu la commencé ha mim alif lam mim ay araf la ko yàlla subhanahu wa taala di ubbee saar bi ngir wane lii di xarañteeg alquran alkarim mabtudia bi xarfin waxidin misla nuun saad xaaf am na ci ay saar yoo xamante ni yàlla benn araf la ko ubbee yu ñetti araf comme nuun wal qalam ak saad muy suratu saad ak qaaf muy suratu qaaf yooyu saar yooyu noonu yàlla subhanahu wa taala benn araf la ko ubbee waaye yeneen saar yooyu noonu alif lam mim la ko yàlla subhanahu wa taala ubbee muy ñetti araf yoo xamante ne nii dañ koy dagg wa minhu mabtudia bi xarfayn am na yenn saari alquran yoo xamante ni yàlla subhanahu wa taala ñaari araf la ko ubbee wa minhu mabtudia bi akthar am na yoo xamante ne nii yu ëpp ñaari araf la ko ubbee min dalika wal xikma fi dalika al xuruf al muqataa fi awali suwar kama qaala cheikh al islam cheikh bi mu ne xerañte bi nekk ci loolu te mooy yu ëpp ci saari alquran yi mu ubbee ko léeg-léeg ay baat yoo xamante ne nii yu ñu dagg la muy ay araf yu ñu dagg nee na lii xerañte bi yàlla ubbee saar yooyu lu mel noonu comme suratu baqara alif lam mim suratu nuun wal qalamu yàlla ubbee ko nuun suratu yenn xaamim yi bëri ci alquran yi nga xam ne mën na ay juróom-ñaar wala lu ko ëpp yàlla subhanahu wa taala ubbee ko xaamim ñaari araf loolu cheikh al islam ibnu taymiya nee na lii xerañte bi ci loolu mooy ne loolu day junju lii nga xamante ne mooy day ishaara te mooy di junju lii nga xamante ne nii lii di ijaaz te mooy ne xerañte goo xamante ne nii alquran xerañte na ba nit mënul indi lu mel noonu junne mënul indi lu nit ñëpp buñ dajaloo woon indi benn aaya ci alquran mënuñu ko lii waxu yàlla rek la mën a doon moom mi wàcc alquran karim def ko mu xereñ mu def ko muy lu xereñ lool ba lii di nit ak junne lottu nañ ngir indi lu mel ni moom fa hada alquran murakkabun min hadi alxuruf comme ni ngeen ko xamee alquran yàlla dakaa toggale ci ay araf la ko toggale ba mu mat noonu mu toll ci téeméeri saar ak fukk ak ñeent ay nekk ay aaya yu bëri kon la ca nekk ci ay araf kenn mënu la kaa wax aw min amthali hadi alxuruf allati tantiqunaha yàlla subhanahu wa taala dafa jël alquran daal koy def mu nekk ay araf yoo xamante ne nii comme arab yi wax la waaye comme arab yi wax la waaye arab yëpp buñ boole woon mënuñoo indi lu mel ni alquran ndax xerañte ko yàlla subhanahu wa taala bu def ci alquran al karim nga xam ne nit ak junne buñ boole woon mënuñoo indi lu mel ni alquran kon xurufun wa ayatun wa anwa alquran ay araf la ay aaya la waaye ay façon la min iftitaaxiyaati suwar ay façon la ci ni yàlla subhanahu wa taala du ubbee saari kulluha fiha ajr azim waaye lépp alquran yiw bu rëy la alquran lépp yiw la alxarf bi ashri asanaat benn araf ci alquran mu ngi weccee ko fukki tuyaaba wal xasanatu bi ashri amthaliha te benn tuyaaba comme fukk yu mel ni moom ba mu àgg ci juróom-ñaar téeméer ci ay tuyaaba kon jullit bi ñaata tuyaaba nga war a am boo jàngi alquran te sellal ko te yàlla rek tax nga def ko kon cheikh bi mu ne benn tuyaaba fukk ba juróom-ñaar téeméer ba ci ay fulandi yu bëri yàlla subhanahu wa taala di ko fulandi jullit yu bëri kon jullit bi war naa jàng alquran ci kéemtalaay kàttanam ci lum ko fekk ak lum mën di mel moo xam ku ñàkk la moo xam ku am xaalis la moo xam da ngay liggéey sa place su liggéey utal sa kaamil boo deful dara nga jàng bu dee jigéen bu nekk si këram la su toggul liggéey am waxtu mu jagleel alquran
jullit bi warul bàyyi alquran nu mu mën di demee warul bàyyi alquran ci lu mu mën di nekk nu mu mën di demee dafa war a jàng alquran moo xam mën nga alquran moo xam mën nga tajwid di ko waxee comme ni ko yàlla subhanahu wa ta'ala wàccee ci yonent bi soo ko mënul ngay jéem di defar di avancer di defar li nga xamante ne mooy sa jàng te lii di liir waaye di ijji ba yàlla subhanahu wa ta'ala ubbil la te loolu ijji boobu nga ijji yàlla di ci bi fay ñaari fay ngay am ci ijji ko yaa ngi jéem di ijji ba pare yaa ngi jàng téere yàlla bi yaa ngi am lii di yoolu jàng ba pare yaa ngi am coono boobu nga ci sonn di jàng yàlla subhanahu wa ta'ala da la koy fay ndaxte alquran waxi yàlla subhanahu wa ta'ala fa iza qara'ta alquran fa innaka tatlu kitab allah taqra kalam allah alladhi huwa ashrafu alkalam kon jullit bi amal ak teewul amal ak yëg ne boo jàngee alquran yaa ngi jàng téere yàlla subhanahu wa ta'ala yaa ngi jàng waxi yàlla subhanahu wa ta'ala yaa ngi jàng wax ji gën ci wax ji wax ji gën a sell ci wax ji gën a màgg ci wax ji muy waxi yàlla subhanahu wa ta'ala boo jàngee alquran di fàttaliku ci maanaa yi ëmb alquran alkarim nga jéem a settantal maanaa yi xam alquran alkarim nga koy jàng xam nga am nga yool bu rëy ca yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla du la ko neeral moo tax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ne ma tuqarriba ila allahi bi ahsani ma xaraja min ne amul julit bi lu muy sàkkoo jege ci yàlla subhanahu wa ta'ala mooy lu muy sàkkoo jaamoo yàlla subhanahu wa ta'ala julit bi amul lu gën ci loo xamante ni ci yàlla la jóge te mooy alquranul karim kon alquran jàng ko ak jaamu yàlla alquran jàng ko yaa ngi jege sa borom kon jullit bi bu ko sàggane alquran xaraja min allah alquran ci yàlla la bàyyee ko yàlla subhanahu wa ta'ala wax ko muy ay waxam mu jóge ci yàlla subhanahu wa ta'ala wax ko wax ju leer muy wax ju dëggu di wax joo xamante ne nii waxi yàlla dëggantaan la jibril dégg ko ci yàlla subhanahu wa ta'ala jottali ko yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli ci moom ak waa kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko xeetam wi muy waxi yàlla subhanahu wa ta'ala kon alquran waxi yàlla subhanahu wa ta'ala ju ñu àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi àggale ko ci ñun kon yàlla subhanahu wa ta'ala day wax ak ñun yàlla subhanahu wa ta'ala day wax ak yow aaya boo jàng ci alquran yàlla mi ngi wax ak yow kon jàngal lii di sa waxi borom jullit bi fa tadabbar kalaamullah na nga settantal lii di sa waxi borom waaye na nga xalaat ci sa waxi borom xam la mi tekki alquranul karim soo demee ba mën ka jàng yi xool alquran la mu làmboo ci ay maanaa yu sell ak ay maanaa yu kawe ak la mu làmboo ci ay xisas ci ay nettali la mu làmboo ci tawxiid ci wéetal yàlla subhanahu wa taala nga xam ne yiw jullit bi ak muccug jullit bi àdduna ak alaxira mi ngi ci alquranul karim laysa al maqsud min al qiraa imraarul ayat jubluwuñu rek ci jàng alquran romb aaya yi rek dama ko ñëw waaye laa budda min tadabbur alquran dafa laaj ñu settantal ko xam ne alquran mooy li muy wax moom mooy lan laa budda ñu settantal lii di alquranul karim alquran dañ ko war a settantal bi xadari ma ataaka min maarifati tadabbur alquran jullit bi war a settantal alquran ci kéemtalay kàttanam ci li ko yàlla subhanahu wa taala xamal ci lii di alquran li muy tekki ak lii di settantalu alquran karim moo tax fa tadabbari alqurana in rumta alhuda falhuda taxta tadabburi alqurani moo tax waykat ba di wax naan ibnul qayim ni na nga settantal lii di alquran boo soxlaa wala boo bëggee lii di ak njub xamal ne ak njub day mi ngi ci suufu settantal alquran soo bëggee amul njub ci àdduna jaar ci siraatul mustaqim settantal alquran di nga fekk ne alquran lépp ak njub moo ne ci boo ko settantaloo kon fal muslim laa yammalu min tilaawati kitaabillah kon ab jullit du tàyyi du tàyyi di jàng lii di téere yàlla bi subhanahu wa taala di alquran alkarim saxaaba yi am na ci ñoo xamante ne nii fukki fan yu nekk ci weeru koor daanañ wàcce kaamil fukki fan yu nekk nañ wàcce kon ndax gis weeru koor bi daanañ wàcce kaamil ñetti yoon fukki fan yu nekk dina jeexal téere yàlla bi subhanahu wa taala ci di ko jàng am na ci ñoo xamante ne nii juróom-ñaari fan yu nekk semaine bu nekk daanañ jeexal kaamil waaye commencé waaj ko nga xam ne kooku ñaata yiw la am saxaaba yi ndax xeer guñ amoon ak xam guñ xamoon yiw yi nga xamante ne moo nekk ci alquranul karim téere yàlla bu màgg te lu ëppoon ci saxaaba yi ñu ngi ko doon jàng bu ñu julli guddi di naafila guddi di julli ndaxte alquran bokk na ci ku ko mokkal yàlla subhanahu wa taala li lay jàppale nga bañ kaa fàtte mooy buy jug guddi di julli koy tari
dafay tari loolu yaa ngi jóg guddi di naafila muy jaamu yàlla bu am solo di bokk ci jaamu yàlla yi gën ci naafila yi waaye yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi boole jàng alxuraan di julli ci guddi di naafila kon julli bi dafa war di jóg guddi di julli di jàng alxuraanul karim même boo ko mokkaloon nga jël sa kaamil di ko liir di jàng parce que dagan na ci julli naafila nga téye kaamil di jàng kon wa minhum man yaqra'uhu 3 layaalin am na ñoo xamante ne nii ñetti fan yu nekk lañ daan jeexal kaamil bi yëpp ku ci mel ni Usmaan ibnu Affan yàlla na ko yàlla gërëm di ñeenteelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti fan yu nekk daana jeexal lii nga xamante ne moom mooy alquranul karim bokk na ci wax yu rëy yi ñu jële ci Usmaan daana wax naan suñu xol yi bu laaboon selloon duñu doyal ci suñu waxi borom te mooy alquran mooy ni ñu jullit bi boo gisee mu sori alquran ne xam dafa war a xam ne xolam dafa feebar waaye jullit bu xolam wéree laab du doyal ci téere yàlla bi subhanahu wa taala chaque jour mi ngi koy jàng taxoo ak moom Usmaan sax ne ci génn guddi jàng na ci alquran ba mu jeex tàkk xoolal yàlla lim leen mayoon ci kàttan lim leen mayoon ci xër ak lim leen mayoon ci yitte bi ñu joxoon lii di alquran téere yàlla bi subhanahu wa taala kon fal muslim laa yaxlu min qiraati alquran fi salaat wa fi xayriha kon jullit bi warul bàyyi sàggane lii di jàng alquran moo xam ci biir julli la wala bu julliwul jullit bi dafa war a taqoo ak alquran di ko sawaan kaana xifdan ala dahri qalb moo xam ne ko mokkal mu koy jàng ci xelam noonu aw kaana nadaran min almustaf su ko mokkalul mu jël kaamil bi di ko liir di ko jàng lu ci mën ni am yàlla subhanahu wa taala ko ci bindal yoon kadhalika alladi yastamiu wa kaana saxaaba yastamiuun naka noonu jullit bi léeg-léeg mu di déglu alquran am na jàngkat yoo xamante ne mën nga leen a déglu sa xol tooy nga dellu ci yàlla subhanahu wa taala saxaaba yi dañ daan dajaloo léeg-léeg ab jàngkat di jàng ñu koy déglu Abu Musa al Ashari bokk na ci ñu gënoon mën alquran ci saxaaba yi léeg-léeg saxaaba yi dañ daan daje muy jàng saxaaba yi di déglu mu jamono ci xol yàlla subhanahu wa taala ni mu yombalale déglu alquran internet bi moom mu duggee YouTube da nga faa nekk di seetaan ay série seetaan lu bon seetaan musique ubbil sa alquran nga tànn sa jàngkat boo xamante ne nii bëgg nga ko nga déglu waxu yàlla subhanahu wa taala boo nekkee sa oto utu sa CD nga déglu alquran karim boo nekkee sa bureau liggéeyoo déglu alquran boo nekkee sa oto foo mën di nekk taxawal ak téere yàlla bi subhanahu wa taala ak njub nga ciy jële ak mucc àdduna ak alaxira alquran leer la yàlla subhanahu wa taala lay dafa leer kon jullit bi na taxoo ak lii di alquran su bëggee am ak wér alquran yàlla subhanahu wa taala nee na shifa la day faj feebar yépp amul feebar alquran mënul faj moo xam feebaru xol la wala feebar boo xamante ne ni ci yaram la nekk ndaxte saxaaba yi sax na ne dañ daan dajaloo ab kii di Abi Musa al Ashari mu bokkoon ci kàngami saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ko sax Yaman bu fay woote ak di fa jàngale lii di alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci ku neex baat la woon ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko sax déglu li anna allaha aataahu sawtan xasanan te yàlla subhanahu wa taala daf ko dénkoon baat bu neex a neex a neex Abi Musa al Ashari fa kaanu yajtamiuun alayhi wa yaqra'u alayhi wastamaa nabi sallallahu alayhi wa sallam li qiraati fi layl yàlla da ko dénkoon baat bu neex saxaaba yi dañ daan dajaloo muy jàng saxaaba yi di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax doon na déglu ak jàngu Abi Musa al Ashari benn guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw di ko déglu te Abi Musa yëgul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci moom wax Abi Musa ne ko law ra'aytani wa ana astami'u li qira'atika al-baarih yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo ma gisoon biig day maa ngi taxaw di déglu yaa ngi jàng maa ngi lay déglu xool yéen alxuraan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàcc nga xam ne yàlla jéggal na ko bàkkaar yu njëkk yi ñu mujj ci moom lañ wàcc alquran karim mais teewul mi ngi koy déglu subhanallah ci keneen nee na wa fi hada dalil ala istihbaabi istimaai alquran min alqaari walxudur inda alqaari li istimaai alquran cheikh bi nee na loolu dañ ciy jële ne tegtal lañ ciy jële ne dañoo sopp jullit bi muy déglu alquran moo xam sa portable nga koy déglu moo xam sa ordinateur wala da nga teew nit ku yàlla may baat bu neex ku yàlla mën loo alquran muy jàng nga di ko déglu loolu dañ koo sopp jullit bi muy déglu alquran kon wallahu muwaffaq walhaadi ila sawaa'i sabil sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain kon yàlla moom nga xamante ne nii day moom moo méngoo defal ñu tawfiix ak jubal yàlla nañu defal tawfiix yàlla nañu jubal ci yoonu jub xocc wi yoon wi nga xamante ne amul benn dëng-dëng waaye yàlla na yàlla defal kàttan ak tawfiix yàlla subhanahu wa taala jàppale ñu ba lii di alquran ñu koy jàng comme ni ñu ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne allahuma
ij'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina yal na yàlla subhanahu wa ta'ala def al-Qur'an muy dundal suñu xol bi nga xamante ne dafa waaw yàlla na ko yàlla tooyal ci al-Qur'an allahumma ij'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa nuura sudurina yàlla leeral ci suñuy dënn wa jalaa ahzanina yàlla def al-Qur'an mu yëkkati lii di suñu njàqare lu ñu lépp loo xam dañ koy tiit wala ñu koy ragal kon yàlla ñu yàlla subhanahu wa ta'ala boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa al-Qur'an ñu koy jàng di ko jëfe yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu bañ a gàddaay lii di téeréem bi waaye ñu sax ko di ko jàng yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa ta'ala defal loolu allahumma inna nas'aluka bismika al-a'zam wa biwajhika al-akram an tarzuqana al-janna wa tu'idana min an-nar fa innaka anta al-ma'ruf bil-ihsan والصفح عن الأوزار اللهم اجعل في قلوبنا نورا نهتدي به إليك وتولنا بحسن رعايتك حتى نتوكل عليك وارزقنا حلاوة التذلل بين يديك فالعزيز من لاذ بعزك والسعيد من التجأ إلى حماك وحرزك والذليل من لم تؤيده بعنايتك والشقي من رضي بالإعراض عن طاعتك إلهنا اغفر لنا خطايانا يوم الدين واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين